asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen saxoo di seetaan seen chaîne bi nga xamante ni moom mooy Kër Massar Info tey nag ñu am plaisir am mbégte ñëwaat ci seen émission bi nga xam ni moom mooy KM Sport qui est toujours présenté par votre ami fidèle serviteur Moussa Diouf tey nag ñu ñëw ci émission bu spéciale parce que ku xam nawetaan xam ne ñu ngi ci cappaandaw gi au niveau de la zone 5 et de la zone 6 aujourd'hui ñu ñëw nag daal di découvrir ñi nga xam ne ñoom ñooy les deux finalistes de la zone 6 de Kër Massar bi nga xamante ne nekkoon édition bu xawoon a duré tey nag ñu yegg ci jëppaandaw gi li nga xam ne moom mooy finalu édition boobu noonu moo opposé ki nga xamante ne moom mooy ASC Jàppo 1 bu Kër Massar nga xam ne moo dóor au niveau des demi-finales moo éliminé ki nga xam ne moom mooy la Cité Aïnou Mady par 4-1 Jàppo daal di qualifié pour la deuxième fois de son histoire des nawetaan du football de Kër Massar ASC Jàppo bu Kër Massar daal di qualifié li nga xam ne mooy final après l'édition de 2013 mu remporté ko devant Cité Aïnou Mady mu dóor ko par tir au but ASC Jàppo boobu noonu itam dajawaat ak ki nga xamante ne moom mooy ASC Cité Aïnou Mady mu dóor ko 4-1 Jàppo daal di accéder pour la deuxième fois n'est-ce pas au niveau de la finale de la zone 6 tey nag ñu am mbégte am plaisir daal di ñëw fi nga xamante ne moom mooy terrain DSK ñu fekk fi ASC Jàppo bu Kër Massar ñu amal seen wàccaay bu mujj yu xaw a mujj sax waaw mën nañ wax ne wàccaay yu mujj yi lañ toll ñu ngi koy amal fi nga xamante ne moom mooy au niveau du terrain de DSK pour waajal li nga xamante ne moom mooy la grande finale de la zone 6 de Kër Massar mu leen di opposé ak équipe bi nga xamante ne moom mooy sant yàlla Jàppo nag ku tudd sant yàlla xam ne ñaari équipe yi Jàppo ak sant yàlla ñoo bokkoon match de poule bi ñu demee nag ca seen jongante bu njëkk ki nga xamante ne moom mooy sant yàlla moo gagné ASC Jàppo 1-0 tey nag Jàppo mel ni kuy ñëw di jouer final boo xamante ne rek dafa am ñaari enjeu bu si njëkk mooy sant yàlla la bokkaloon poule mu daal di koy dóor 1-0 Jàppo mel ni kuy jël si revanche waaye Jàppo itam mel ni kuy jël si li nga xamante ne daf ko xiifoon muy coupe parce que ku xam ASC Jàppo bu Kër Massar xam ne depuis 2013 si la gëj si li nga xamante ne moom mooy final édition yi si dëkk yëpp ay demi-finale lay waaja ay demi-finale lay yem wala ay quart de finale wala ñu éliminer ko wala mu ñëw match de poule ñu éliminer ko mu toog cette fois-ci ñu daal di góorgóorlu nag xale yi daal di góorgóorlu les hommes du coach les hommes du capitaine Pape Faye de Mara Abdoul Aziz Ndour de Thiandour Baye Saliou ak Mamadou Mansour Diop daal di góorgóorlu nag ba édition bi ñu nekk ni mooy édition 2022-2023 nawetaan Kër Massar ñu accéder n'est-ce pas à cette phase finale ñu ñëw nag fi nga xamante ne moom mooy DSK fi la ñuy amalee seen wàccaay bu mujj wax naa ko sànq si sama biir wax ñu ngi noonu nag nga gis leen sama ginnaaw ci bi arrière plan bi noonu ñu ngi noonu di def seen entraînement fi nga xamante ne moom mooy TSK coach ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay d'abord di leen remercier seen teewaay yéen a ngi def liggéey bu rafet vraiment ku seetaan nawetaan bu après si yéen la koy seetaanee ñu leen di dalal jàmm quoi fii si DSK suñu avant dernier entraînement pour préparation finale bi incha allah. coach yéen nekk si dernière wàccaay bi métti woon na saison bi xawoon na gudd avant ñu yegg si dernière bi sax du li la laaj nan ngeen waajee finale bu nga dellu si waat ci li nga xam ne moom mooy saison bi nan nga ko xaw a jàngatee. waaw comme gis na ñun bu ñuy génn suñu poule 4 points la ñu am na ñu doon hésité mais man mi yàgg yor équipe hésité wu ma woon quoi parce que booy xoolee suñu match yi ñu footballé yëpp dañu monter en puissance nànk-nànk premier match dëkkandoo la ñu am deuxième match équipe finaliste bi ñu war a footballal dañu am ñëpp gis nañ match bi nu mu demee woon dañu ñëw ñu bàyyi ñu football ñoom ñu gagné ñu jaay ñu expérience parce que booy xool ñoom fii booy yi à part Pape Faye booy yëpp ay booy la ñu jaay ñu expérience gagné ñu dugal benn ñu daw si score ba sonn ñu gagné ñu ñëwaat suñu troisième match football match bu métti def 0-0 coow lu bëri trop nag mais ba ñu ñëwee ba quart de finale demi-finale équipe dafa monter en puissance parce que ku dóor Grand Médine dóor Cité Aïnou Mady may maanaam 5 dernières années yi ñii di finale si yëpp nga dóor leen yaakaar naa ne am nga dara quoi noonu demee yoon bi nag métti woon trop parce que ñun bay xool si ñun njëkk commencé entraînement si lañ commencé entraînement amoon naa gëm-gëm du ma wax ne force la woon quoi mais man amoon naa man ku ma xam ne gëm-gëm laa waxee quoi début bi dama waxoon ne équipe war naa dem finale parce que demi finale laa fekk équipe bi war naa ko yóbbu finale
yóbbu naa ko final nag mooy premier objectif bi mais deuxième objectif mooy nag foog ma jël coupe bi nag su ma bëggee mu gën a neex mooy foog ma jël coupe bi mais premier objectif bi final la woon. jàppoo nekk équipe boo xamante ne xaw na métti nga jugee si koñ dem fa finaliste comme ni ñu koy waxee mu ne gars yi dox ne coach bu xaw a am sens la équipe bu mu dem daf koy jéem a yóbbu fu sori fi say objectif nga jugee foofu noonu ñëw fi nga xamante ne mooy jàppoo ak pression jàppoo ak ay supporters am yooyu yëpp nga mën koo dékku nan nga préparé loolu. waaw xam man bii mooy sama troisième finale football dootuma dépassé boo gisee ASC d'abord mooy sant ASC Bokk Gox quoi parce que foofu laa defee lépp ba jàppoo gis ma naw ma ñëw ma jël ma pour ma nekk coach maa ngi di sant su ma waxee nag ASC Bokk Gox Nasir rek laa siy teg su ma tegee Nasir moom moo coiffé ñëpp d'abord mooy di saluer quoi parce que foofu laa jógee foofu laa def 8 ans bii mooy sama troisième finale man bu may football parce que 2016 maa jëloon coupe bi 2019 mel na quelque moo ma dooroon bon lépp ndimbali yàlla man aayuma chaque jour ma wax ko coach laa comme yeneen coach yëpp lépp ndimbali yàlla mais man képp ku ma xam si liggéey yoo nga ma xamee damay liggéey ak équipe sama joueur boo leen laajee man damay liggéey ak équipe dama am gëm-gëm nag xam football di ko pratique ko comme ancien joueur xam nga ñëw nag léegi nekk entraîneur di ko pratique jël sama savoir yëpp du ko def si booy mais damay liggéey chance am na si parce que fii lépp loo gis rek ba si chance amul rek du dox kon ndimbali yàlla am na si mais vraiment man damay liggéey. fii tey liggéeyuñ sax mais boo ñëwoon fekk fee terrain da ngay xam ne ñii dañuy liggéey boo xoolee rythme bu ñuy footballee nga xam ne nit ñi dañuy liggéey jàppoon nag nekk na équipe boo xam ne soo fi nekkul da ngay yaakaar ne dañu bëri coow mais équipe bu am jàmm la ñëpp bëgg équipe bu am jàmm la bu neex te vraiment rëccuwuma lu ma jógee sama koñ parce que man léegi fa laa dëkk fa laa am kër fa laa dëkk moo tax léegi fa laa gën a fort fépp mais vraiment gis ma fa benn coow fair play foo ree kaf musuma am benn problème ak benn joueur ak benn dirigeant équipe bu bëri jàmm la coow li moo fi nekk rek mais équipe bu bëri jàmm la. d'accord ci liggéey boobu noonu ngay wax xam nga gis ñëw nañ fekk nañ leen fii nga wax ne bu leen fekkoon terrain bi fële ñu xam ne yéen a ngi liggéey ci liggéey boobu nag lañ bëgg a taxaw parce que tey daanaka liggéey bi daanaka yegg na si cappaandaw gi parce que ku doon waajal final presque lu mat na 1 mois presque depuis les distances yi ak demi-finale bi nga xam ne moom nga gagné victorieusement ci kaw si équipe bi nga xam ne moom mooy Cité Aïnou Mady tey nag ñu yegg si cappaandaw gi nan nga waajalee sa poulain ba nga xamante ne tey mën nga jàpp ne xale yi pare nañ pour aborder final boobu nag kon sant yàlla. waaw xam nga équipe xam nga souvent gars yi dañuy jàppale bëri joueur ak équipe ñun bëri ñu ay joueurs yu talentueux quoi comme ñu ko yeneen ASC amee mais booy xool jàppoo dañu am groupe te groupe boo waxee groupe rek groupe moo gën ay joueurs yu bëri ay dajale fii joueur fee man j'aime pas ça man képp xam sama philosophie damay jël groupe laay njëkk lijjanti damay jël groupe def esprit de groupe. xam nga parce que booy xool préparation bi gudd na léegi mu mat 6 mois vraiment ba ma ñëwee côté physique laa njëkk liggéey ak équipe bi moo liggéey côté physique ma liggéey côté mental balaa may liggéey tactique bu may footballé mais man ku ma xam ci football mooy damay ouverture bi 4-3-3 laay footballé mais avec beaucoup d'intensité moom laay footballé équipe mu mënti yor moom laay footballé daanaka nag bëri naa yeneen ay système am naa logeance mu mën a footballé mais dama ñëw xool groupe ma xam ne groupe bi lii la adapté wu ñuy footballé noonu début bi nag métti woon na mais bu nee ba mayonnaise bi baax équipe bi commencé na dox dañuy gis ñuy football di élaborer di football nicement ba ñu yegg fii tey. atia kon suñu bàyyi rek nga wax parce que wax naa la ko sànq mooy si wàccaay bi dernier wàccaay bu mujj bi. waaw dernier wàccaay bi mooy xam nga dañu football équipe boo xam ne dañoo bokkoon poule ñu gagné boo xam ne daf ñoo metti woon vraiment nag seen coach bi ku ma respecté la Cheikh Badji de sama xarit mais waa ju ma respecté la su ma rombee dama koy nuyu mu romb nuyu maa ngi koy nuyu la au passage mais équipe bi nga xam ne dañ ko jël au sérieux parce que tey jii bu ñuy wax favori moom mooy favori moom moo ñu gagné woon si te ku la gagné moom mooy favori mais favori nag mënul wax ne da ngay ñëw gagné ñun ñooy outsiders yi mais nañ def tout incha allah pour gagner parce que joueurs yi préparé nañ sur le plan lépp mental physique technique préparé nañ côté yëpp. préparé nañ ko ba xam ne incha allah vendeur rek la ñuy xaar ñu appliqué yàlla mi xam ne yàlla moo am ndam yàlla may ñu ndam loolu rek la ñuy ñaan yàlla. nga ko ci sa biir wax. ngeen di jouer benn match de poule ngeen bokkoon poule mu ñëw dugal la benn bi bàyyi la bal bi nga daw si mu taxaw gérer est-ce que yaa ngi xaaraat loolu. waaw boobu xam nga tam boobu tamit man maa yàq match bi man dama koy wax quoi parce que dama dégg rumeur yi gars yi dañuy teg bal bi dañ koy daw 10 jours 15 jours man la man aw ma équipe bu may yor ngay teg bal di daw 4 tours 5 tours sama joueur yi duñ laal bal bi na joueur yi yeneen football match yi par la force erreur boobu laa def nag joueur yi ñëw football yaa ngi boo demee match boobu yow mii seetaan nga ko 90 minutes jàpp moo leen football dañ doon tëdd seen camp rek 90 minutes parce que dañ teel a jël benn bii boo xam ne hors surface la 7 minutes de jeu 8 minutes de jeu ñu jël ko ñoom ñu tëj match bi mais ñoom bu ñu bëggee final bi neex bu ñu ubbee
ñun ñu ubbi dañuy gis final bi extraordinaire bu inédit bu fi musul am parce que képp ku xam sant yàlla nga xam sant yàlla si équipe bi daax football si la bokk day football mais man maa imposé jour boobu sama boy man leen du ma yor équipe ñu koy def ay 7 passes 8 passes du ma ko nangu entraîné ba mu baax mu ñëw boy ñu football yàlla def ñun ñu football ñoom ñu gañal ñu mais comme gars yi ñu koy waxee rek une finale ça se joue pas ça se gagne mais nag gagne bi nag day fekk nag yow da nga koy liggéey te vraiment ñun dañoo liggéey man moo wax ne ñun yàlla nañ gagné dama naan ku gën a liggéey ci final bi yàlla nga gagné man loolu laa ku képp koo xam ne yaa gën a liggéey ci match bi yàlla nga gagné te gëm naa ne ñun dañuy gagné ci kattanu yàlla dañuy gagné indi ko bi jàppoo ñëpp fete ko. merci kon la nga wax rek sa dernier mot. waaw sama dernier mot mooy kon moo ko waxee woon ci commencement rek parce que man lu ma doon tey ASC Bokk Gox moo tax ma doon ko ñoo tax waa jàppoo ñoo gis ma naw ma sama liggéey ñoo jël ma pour ma entraîner leen kon même booy gis suñuy football booy ASC Bokk Gox sama joueur yëpp dañuy ñëw yéena ma supporter ma parce que ñooñu aw ma seen fay ma ñëw nag si ASC bees boo xam ne vraiment dirigeant amuñu benn problème su ma limee damay jub mais amul benn problème da lay teg si condition bu baax gis nga ci condition yi dañuy teg si condition bu baax jox ma tous les moyens pour ma liggéey moo tax ma yegg si fii tey kon maa ngi gërëm ñoom ñëpp di gërëm nag sama joueur yëpp particulièrement nag sama capitaine bi nga xam ne dañ ko rouge moom du football mooy Bour Sine xam ne ñun incha allah moom la ñuy football pour gagner moom xam nga moom du joueur kese joueur la dirigeant la équipe bi lu ne la siy def xam nga moom moo tax sama ma gën a sonn si équipe bi di ko gërëm xam nga di ko sant di wax ne incha allah ñun dañuy indi ko bi am na suñu benn boy bi tamit Fira mooy suñu kii bi dafa amoon fêlure quoi ñoo tax ñuy rey suñu bopp pour jël ko parce que dañoo sonn si équipe bi quoi. waaw di leen gërëm di leen sant quoi. ñu taxawal nag ki nga xamante ne moom mooy Rasoul bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy dirigeants yi occupé poste bu am importance ci équipe bi Rasoul ñu ñëwoon nag fi nga xam ne moom mooy DSK ñu pour fekkee li nga xamante ne moom mooy wàccaay bu xaw a mujj nag ASC Jàppoo bu Kër Massar muy la deuxième fois muy accéder en finale ñu ñëw fii fekk équipe bi nan nga jàngatee li nga xamante ne moom mooy parcours équipe bi ba yegg si fii avant ñuy dugg ci wàccaay final. waaw salaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu Kër Massar info di nuyu képp koo xam ne moo ngi seetaan télé bi di am d'abord di remercier di sant yàlla bu baax naan alhamdulilahi rabil alamin ndax c'était pas un parcours facile wax dëgg yàlla ba depuis ba ñu commencé lii nii mën nañoo wax ne c'est le fruit de longues années de travail ndax du ren kase yàlla peut-être ren la ñu fay final bi ren la ñu fay ñu dem final mais c'était préparation bi c'était des années avant donc kon liggéey bu métti woon la ndax jàppoo ku ne xam na ne équipe boo xam ne la équipe bu populaire la mais yàlla def na ne amul xaalis amul doole noonu juste que dooleem lenn la rek mooy population bi ku nekk day jàpp donc saison bi noonu lañ ko commencé comme ni ñu ko daan commencé ASC ku nekk dañu dugg rek kër par kër ku nekk ñu fa nekk ñëpp ku nekk daal di joxe noonu lañ ko daan préparé te noonu lañ koy préparé ba final bi nekkul lu yomb quoi. ñu ñëw ci final bi. ngeen daje équipe boo xamante ne xam ngeen ko bu baax daje woon ngeen bokk match de poule yéen ak moom mu bàyyi la ak bal bi nga joué ba pare mu nax la gagné la est-ce que yéen a ngi xaar loolu. waaw sant yàlla ren dafa ñëw pour nawet parce que ku xam sant yàlla bu baax ku am football xam ne sant yàlla ren dafa ñëw pour nawet soo xoolee suñu premier match noonu la demee Jàppoo dafa dominer lépp ñoom ñu ñëw football ko donc on s'attend à ça parce que ñoom seen objectif moom mooy jël coupe bi comme c'est la première fois ñu accédé final te mosuñu ko jël mosuñu am trophée donc ñoom seen objectif mooy ñu jël coupe bi donc ñu ngi xaar match bu serré match bu metti mais nag dañ koy xaar ci fair play bien vrai que ne nag ñun aussi suñu objectif principal moom mooy ñu jël coupe bi mais xam nañ ne sant yàlla aussi duñu may dara donc ñi ngi xaar daal match bu serré ci de la part des deux équipes. léegi nga nekk dirigeant équipe bi bokk ci dirigeant yi ñu duñ taxaw fii duñ la laaj ci côté finance bi nan ngeen waajalee final bi est-ce que tous les moyens sont au rendez-vous est-ce que jafe-jafe yi ngeen doon jànkonteel ci yeneen match yi ba léegi wala cette fois-ci moom tout est fin prêt quoi. waaw boo tuddee finance moom ci côté ASC Jàppoo moom xam naa ne dañ fa lañu jaaree sax daal remercier képp kuy dirigeant remercier président bi remercier képp kuy supporter ci ASC Jàppoo même joueurs yi Jàppoo moom force boobu noonu la bien vrai que ne day métti mais même joueurs yi sax am na si ñoo xam ne dañuy yëkkat seen xaalis def si biir ASC bi donc moom ñi ngi sant yàlla nag par rapport ak yeneen match yi bien vrai que ne lépp matagul pour le moment mais ñi ngi sant yàlla ndax au moins gars yi génn nañ sentir nañ képp 5 quartiers yi nekk biir Jàppoo yëpp sentir nañ ne ñoom dugal nañ ci seen loxo donc ñi ngi sant yàlla di ñaan yàlla may ñu ndam si côté boobu. lan ngay wax waa dëkk ba lan ngay wax waa koñ ba lan ngay wax joueurs yi lan ngay wax supporters yi. non lu may wax rek mooy képp koo xam ne yaa ngi dëkk Kër Massar village ñu ngi leen di woo li ngi woo Kër Massar yëpp parce que tey soo demee ASC am na dimension boo xam ne mën nañoo wax ne Kër zone bi yëpp lañ représenté donc ñi ngi woo képp koo xam ne zone 6 la ASC yu fa nekk yëpp di woo ASC Kër Massar village yi surtout ne leen ñun dañoo ñëw leen di représenter village bi donc nañ ñëw dooleel ñu
mobilisation la ñuy woote si final bi wax dëgg yàlla ñu ngi woote mobilisation bu rëy ñu dem nag dans le fair play parce que dañuy dem fekk ji dañuy dem dëkku jàmbur muy Pikine donc nañ fa dem Cap Forêt représenté dignement Kër Massar ba pare nag indi ndam li incha allah bi jàppoo. équipe bi man maay président supporter. ku xam équipe xam wax ko supporter ku xam jàppoo xamee ko supporter donc yéen supporteru ASC Jàppoo yi ñeen gunge équipe bi ànd ak moom ci premier match de poule yi découragé la woon ba tey équipe bi yegg fi nga xam ne nan ngay final ñu bàyyi rek nga waxal ñu ni nga xam ne noonu ngeen jàngatee premier match ba ngeen yegg final. waaw ñun moom bu ñu commencé ba léegi mobilisation fair play lañ xamee supporteru ASC Jàppoo ku xam Jàppoo bu ba woon ak bii xam ne wute na bu baax a baax ñun si lépp fair play la ñuy dox jamono ji si la ñuy wax si la ñuy dox te moom la ñuy ñaan ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi suñu ginnaaw ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw si match bi si fair play mobiliser wu ñu ñëw yàlla may ñu ndam incha allah. wax nga ko ku xamoon Jàppoo bu njëkk ba football xeex. ñëpp moom la leen xamee ba ñi nga xamante ne xamoon nañ ASC Jàppoo si biti yi mosuñu xam Jàppoo mais dañuy dégg Jàppoo rek. xeex leen xamee léegi nan ngeen réussir liggéey loolu ba nga xam ne léegi Jàppoo nit ñi dañuy xaar supporter am dañuy xaar ambiance am dañuy xaar football am gañe dem ñu. waaw jamono ji moo changé jamono ji léegi doxeetul noonu. xuloo ak xeex gars yi dépassé nañ ko jamono ji xam nga fair play la ñuy woo te ñu nag sant yàlla dee na ñun benn lañ man sant yàlla booy seet man ñi ma fa xam rek ñoo daanaka macha allah bëri nañ maanaam lu ñaaw waratuma sama digganteeg ñoom samay xarit lañ samay ñëpp lañ duñ dajee terrain dañuy foo naan dinañ la rey dugg na fii génn na fii kon jàmm rek moo war a dox si match bi fair play incha allah. jàmm rek moo war a dox si match bi fair play ngeen jouer ak moom match de poule mu gagné la. nga ñëw nag final moom ku ne xam ne fête la ci pandaw Jàppoo nan lay waajale final gis nañ koñ bi décor ngeen takk fii peinture fii nan ngeen waajalee final bi. waaw final bi waaj nañ ko ñun ñëpp ànd nañ di waaj bu war nag di wax sant yàlla amul sens ndax match de poule lañ daje woon mu dóor ñu amul sens te ñun kenn duñ dóoraat kuñ dóor rek dag ñuy àll yat bi moom amul sens final bi moom ñoo ko moom incha allah bu si yàlla àndee. yàlla ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mi nga xam ne moom ndam mu may ñu ndam incha allah jour vendredi bi te vendredi jig nañu ñu ngi ñaan yàlla suñu borom. ci wàllu mobilisation supporter Jàppoo ñëpp dañ leen xaar ak ambiance lan ngeen war a. waaw lu bees tàq loo xam ne bu ñu ñëwee stade gars yi dinañ xam ne Jàppoo ñëw nañ de Pikine dañuy dox ñoom ñëpp Jàppoo lañ faral dañuy dox dugg si stade bi rek. ñu gis Jàppoo jël coupe 2013 supporter yi dox ak coupe bi. jógee Pikine presque ay minuit yegg si fi ay 2h 3h du matin est-ce que mën nañ xaaraat. waaw incha allah yàlla suñu borom mën na lu raw loolu ñu ngi koy ñaan suñu borom mu mayaat ñu comme 2013 nu mu demee woon mu demee noonu. waaw mais instant yi nii loolu mënta ne ndax dañuy ànd ak ay ndaw yoo xam ne ay xale lañ tey jii bu ñu doxee rek ñun dañuy topp suñuy ginnaaw te xam nga ànd ak ay ndaw di leen doxloo Pikine ba Kër Massar dafa métti dañuy ñaan yàlla mu may ñu coupe xam nga ñu def ndànk fair play jëlaat ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi woon suñu ginnaaw ñu jël leen ndànk dugalaat leen si oto yi indi leen ba diggi terminus li ñu war a féete yëpp ñu féete ko diggi terminus incha allah. lan ngay wax en tant que président supporter les supporters de Jàppoo ak ñi nga xam ne ñooy supporter yu sant yàlla. waa man maa ngi leen di woo si fair play man moom si fair play laa woo ñëpp di sant ñi nga xam ne ñu ngi sama ginnaaw ku si mel ni ay Moussa Bari Pape Seck supporteru ASC Jàppoo yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm métti na yàgg na booba léegi ñu ngi jàpp bàyyi ñu booba léegi coono yi ñu ngi koy dajandoo ñun ak ñëpp di sant dirigeant ASC Jàppoo yi di leen ñaanal jàmm bu baax a baax vraiment gis nañ coono yi ñuy daj booba léegi ñuy jàpp bàyyi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal xam nga lii yéene yi àgg na vraiment li ne si xol yi xam nañ ko vraiment ñu leen di ñaanal waaw yaa ma gën a xam daal. merci beaucoup. waaw comme ni mbokk internet yi nga xam ne yéen seetaan Kër Massar info ñu ngi fii nag toujours au niveau du DSK pour si li nga xam ne moom mooy wàccaayu final bi nga xamante ne mooy final zone sud ñu taxaw ak ki nga xam ne mooy l'expérimenté défenseur de l'ASC Jàppoo borom assurance derrière Varane ñu koy wax Varane lu tax Varane. bon avant tout damay di nuyu téléspectateur KM info di kontaan ci seen teewaay fii quoi bon Varane daanaka tur boo xam ne depuis booy la ma topp quoi dama daan football di tuddee sama bopp Varane bon daanaka loolu moo law ba nii quoi. loolu parenthèse la woon. waaw ñu jógee ci compétition boo xam ne tey yegg nañ ci cappaandaw gi yegg nañ ci fin bi muy la finale ngeen dajeeg équipe boo xamante ne tey ñëpp xamoon nañ ne da doon ñëw pour football ngeen dajeeg moom match de poule mu bàyyi leen nag bal bi dugal la benn but taxaw ci ginnaaw ngeen daw ba match bi tas ngeen war a daje waat ak moom nan ngeen di waajalee match boobu. bon football la match bu nekk ak stratégie buñ koy footballé xëy na seen coach loolu leen
loolu leen santoon pour ñu def ko mais loolu jàngoon nañ ci prochain match bii di ñëw muy final bi ñun tamit am na beneen taxawaay boo xam ne nii dinañ ko jéem a taxawee pour aborder match bi correctement. Depuis demi-finale bi ngeen gagné brièvement sur Cité Madi ngeen dóor ko 4-1 mu rebooster remobiliser les troupes waxaat koñ bi supporters yi ñëpp ñëwaat ngeen di waajal li nga xam ne moom mooy final jàppoo jël coupe 2013 yéen ngeen ñëw tey nga xamante ne yéen ngeen joué seen jàppoo bi yëpp ba tey ngeen yëg si fi nga xam ne moom mooy final mu war a nekk seen première finale au niveau de jàppoo est-ce que loolu du doon pression pour yéen. non mënul nekk pression parce que équipe bi yàgg nañ ko topp quoi xam nañ vraiment réalité li si nekk yëpp xam nañ ko 2013 dañoo demoon di supporter lii nii mosuñu ko dund ren la ko yàlla def ñu dund ko yàgg nañu football aussi match mënuñu dépasser bien vrai que suñu premier final la mais dañ ciy ànd ak sang-froid rek aborder ko correctement. parce que tey par rapport ak ce jour yi nga xamante ne yéen ay entraîné ndoo sentir nga ne ñëpp pare nañ fi mu toll nii. bon match bu nekk nii lañ ko doon aborder presque suñuy préparer match fii lañ koy tëjee souvent. mais ni ma gisee gars yi nii vraiment ñoom ñoo pare nañ tey bu ñu dugaloon ci terrain ñu war a jouer final bi bon dañ koy indi koñ ba quoi ñun loolu lañ gëm. ngeen di jógee terrain boo xam ne fa ngeen jouer seen match yëpp wala dem beneen stade est-ce que itam du doon handicap ci. ok bon daanaka Sénégal nag Dakar stade yi ñu ci joué wul bariwul Pikine daawuñu fa jouer Malika lañ doon jouer mais daanaka Pikine dañ fay jouer match sélection souvent 2017 fa lañ jouer nawetaan kon loolu noonu mënul nekk pénalité si ñun. tey supporters yi mobilisé nañ nga gis koñ bi dëkk jàppoo moo neex bienvenue à jàppoo ñu mobiliser jël ay moyens def ko ci tali bi peinture koñ bi loolu itam nan lay def ci yéen en tant que joueur. loolu fierté rek la mën a def si ñun parce que dañuy football toog premier tour wala ñu toogee demi-finale xool yeneen koñ yi di rafet ñu ne ñun suñu koñ kañ lay rafet ren la ko yàlla dogal kon dañ ciy kontaan quoi dañ ciy kontaan di ñaan aussi coupe bi ñëw. ñu gën ko feete mu gën a yaatu. final fête la nga mel ni itam bokk nga ci ñi nga xam ne ñoo gën a doon mag ci équipe bi lan ngay wax supporters yi lan ngay wax xale yi. bon mag non dañ naan maa si ci équipe bi quoi li ma football si équipe bi. bari ay joueurs yoo xamante ni expérience bi xawut a demee noonu. waaw loolu am na daanaka booy dañ leen di encadrer leen wan leen yoon bi ñu dem jëli coupe bi loolu kese la. nan ngay dundee nekk ak sa rak ci équipe bi. bon sama rak la. dama koy fierté la man maa doon jouer ren ñëw na fekk si ma si dama koy encourager rek di ko gën a yokk pour mu développer loolu kese la. voilà comme nag ñoo ko gisandoo noonu dans les images qui ont défilé sur Kër Massar Info ngeen gis ne comme niñ leen ko dégtalee woon bàyyi leen ngeen doon seetaan li nga xamante ne moom mooy les images de leurs derniers entraînements wàccaay bu mujj bi nga xamante ne moom lañ doon def les derniers réglages parce que ay sa jàppoo ku ko xam ne fële terrain bi nga xamante ne moom mooy terrain école ba la ñuy entraîner lu ëpp bu ñuy def physique bu ñuy def yëpp bu ñuy wàccaay mat bu ñu demee nag ba li nga xam ne moom mooy les derniers jours ñu ñëw fii nga xamante ne moom mooy terrain DSK nekk sama ginnaaw ñu def les derniers réglages techniques et tactiques waajal li nga xamante ne moom mooy seen match cette fois-ci nag mu doon match bu particulier dégg nga ni ko coach bi waxee pression du am dara du am parce que xamoon nañ final dem nañ jël coupe mais ci am na jour yoo xamante ne musuñu ko dund musuñu ko xam voilà en 2013 bi année bi nga xam ne jàppoo si la dem final ñoom ay supporters lañ woon ñoom dañoo nekkoon ci kaw tribune bi di supporter yàlla def ren ñu ñëw sol li nga xam ne moom mooy les couleurs de jàppoo mais jàppoo dugg ci terrain bi daal di ñafe rey seen bopp ba yéeg fi nga xamante ne moom mooy koñ bi final nga gis ko ci image yi noonu jàppoo koñ ba ñu bale ba mu set peinture ba mu set daal di bale fii peinture fii takk ay banderole fii takk ay drapeau dëkk jàppoo moo neex donc loolu nekk wàccaay boo xamante ne itam lu am solo la ci li nga xamante ne moom mooy final donc di leen jox dig daje incha allah ci beneen émission KM Sport ak équipe bi nga xamante ne moom mooy sant yàlla.